mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg laqulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indi ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq waaye maa ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lali hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yal na leen yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu wéy daw li bépp néew jullit yàlla moom yërmande yal na yàlla yee sa yërmandeem ci ñoom ay ca contentement lay doon toujours ak mbégte bu ñu waree jàkkaarloog yéen di nuyu axtu làmb njabootu làmb kilifa diine kilifa aada ku ne xam na ni 15 millions yi yëngaloon na fi nga xam ne mooy arène nationale petit promoteur ñu koy félicité bu baax a baax ci mbapet boobu gis ngeen génnee février dafa yëngal arène nationale mise 10 millions tey mu ñëwaat teg mise 15 millions macha allah ci diggante bi beneen mise amoon na fi nga xam ne mbapat bi day dundal li nga xam ne mooy làmb comme gars yi yenn saa yi ñu kaas ko ne mi ngi dee mais yenn saa yi aussi bu ñëwee dañuy xam ne làmb foofu la Tony Junior jëloon ko ci diggante mag ki nga xamante ni mooy ngañ seen ba passé amoon na ay détails tey rattrapage am na ak yeneen trophée bi ak xaalis bi ni muy demee ak yooyu yëpp ñu waxtaanee ko rek mbër maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw alhamdulilah bisimilah ginnaaw bi ñu sant yàlla ñu di sant salaay salaam di sant suñu ñaari waajur bu baax wax di nuyu Sénégal monde entier diaspora bàyyi ñu kenn di nuyu waa zone de Niayes bi yëpp di ko teg ci loxo missionnaire mu séddaleel ñu ko di bëggee ñëpp rawatina commune yi nekk foofu di leen ziar di bëggee tamit waa Malika yëmbal benn barak di leen ñaanal jàmm di ko teg ci loxo Baye Fall bi addiyee ak Nabi diaspora di nuyu sama mbër bi tamit Modou dafa am combat borom Bambey deuxième jour Tabaski incha allah di ko ñaanal ndam incha allah te ñu ngi fas yéene ko yóbbu ko incha allah yàlla may ko ndam ñu ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di leen nuyu waa Pokola TV ak waa Jandeer production. Aïcha am na solo ginnaaw bu ñu nuyoon teg mbokk internet di ba pare gàllaaj yëngu na de Tony 10 millions yi da ngaa ñëw am nu mu demee tey 15 millions yi ñëw Tony Junior defaruwaat ñëwaat lan moo tax mujjee ñu. waaw mais dara xam nga sport moom moo doon loo xamante ni boo si nekkee defal li nga war a def rek parce que gañ ak perte moom si loxo yàlla la nekk mais l'essentiel moom lutteur bi liy ndamam ñu gis ko mu si meek ñu ni mu ngi ab forme gis ko mu doggale ñu ngi am na doole loolu mooy ndamul lutteur quoi mais lii di gañ ak perte si loxoy buur bi rek la parce que nit waaj na ay millions te mën nga sax ñëw waaj ay millions ñàkk premier tour mën nga ñëw doo génn sarax 500 jël làmba ji waaw noonu dong la demee ku war a jël di nga jël. mais lan moo tax nga mujjee ñëw par rapport ak luur yi gars yi xaar nañ entrée yi ba dara desul lu dul nañ leen demaat ñu toog parce que lutteurs yi jeex nañ ñu jékki-jékki gis Tony Junior mu débarqué pare woo woon pour bëri si wala dafa may détails yi. ok man bëri jëkk bindu si laa bokk sama licence day teel a dem stade waaw peut-être dama xool sama ticket xaw a sori rek man boobu maa ngi fi parce que 17h bu ma fekk Malika maa ngi fi quoi. ay 17h20 17h10 lañ génn après bi ñuy génn avant ñoo àgg gàddaay lañ gis poids lourd yi di bëri Toubacouta ak Mbaytin affaire yooyu gars yi ni ma tiiraat nañ poids lourd bi nañ gaaw si lañ daawal oto bi mais teewul yoon bi xawoon a xat lool bi ñëwee ba parce que dernier rond-point bi booy wër arène nationale pour ñëwaat si beneen route bi rond-point boobu ni taj kenn amul foo jaar dama mujj wàcc ci rond-point boobu sax wàcc pour daw pour mën a dem. fekk boobu tirage bi sori na après si lañ wàcc ndeysaan Soko Balde di nuyu bu baax mu ngi doon xàllal foofu yoroon benn téemaxi waaw yoroon benn téemaxi di wax oto yi diñ may ñu jàll mais biñ demee benn moment dafa xat mu ni sa waay est-ce que doo wàcc ñëw moo teg la si moto bi booyam bi dox quoi bu ko defee nga gën a gaaw si laa gën a am ne gars est-ce que jar si la gars yi ni noonu nañ def loolu si dul loolu da ngay tardé quoi parce que naa nañ la gis rek si laa ñëw wàcce yéeg si moto bi rek pneu bi toj pneu bi toj quoi mu reetaan ni ma Tony làmb ji leer na de ma gën incha allah yàlla baax na si lañ mujjee jaabaat ma bàyyi ko si laa ko ne indi biteel bi mu yoroon si la ni non baal ma dugal biteel bi nañ dem si lañ ko bàyyeeg loolu mu ànd ak booy yi si lañ jàpp dem arène nationale. pono moto Jacob moo toj. waaw mais nag day jàmbaar xam nga yéene mooy li ñuy wax rek lu baax la doon def xam na ni moroomu lutteur am na te wax dëgg fa
nii ku baax la quoi parce que non dara soog a pourtant nag amuñu relation boo xamante ni mooy loolu quoi waaw entre mbër ak mbër mais nii ku baax la teewul tamit man mbër yëpp nu laa mel ak ñoom waaw mooy yoon parce que xam nga rek yéene day am quoi nit di nga gis rek nga yéene ka drapeau bi nit di nga gis tey nga ni diw mi yàlla na ko jël affaire yooyu quoi mais man ñoon ni mu mel ak man noonu laa mel ak lutteurs yëpp man bu may dox sa dajeeg lutteurs yi da nga naa kii xanaa du bëre ak lutteurs yi mais man sport dama ko jàpp làmb dama ko jàpp sport boo xamante ni benn ay quelques secondes la bu jeexee ñu jeexaat warul yàq si dara sama diggante ak mbër yi mën nañ ma daal kama it mën naa leen a daan sport moo demee noonu rek c'est simple. bi nga waajee li nga xamante ni mooy 15 millions yi lan moo dooleekuwaat ci sa waajtaay par rapport ak xarit bi. non man nag xamee ma loolu parce que man lu ci bari man defaluma ko sama bopp wala dama koy teg ci sama loxo booy yi ñoom ñooy nekk ci wàccaay yi ak gars yi nga xam ne ñu ci war a liggéey ci suuf ñoom ñoo ci def liñ ci war a def rek saa bu ñu waree génn ñu woo ñu ne dañuy génn suñ mënee dem bu mënul dem ñu yónnee mais daal liñ doon waaja la ñuy waaja daanañ waaj yàlla xaj ñu ñëw waaj yàlla may ñu. ban moment nga sentir sa bopp ne tey jii lamb ji sama lamb. moment yëpp man damay wax tout le temps moom dama koy wax booy ma leen ni lamb dafa doon loo xam te ni man su ma waajee lamb pire et dire dama koy ñàkk mën naa def si lamb 200,000 300,000 pour wàccaay mais du ma gëj a lamb mën naa ñëw waajuma lamb ñàkk si 25,000 jël lamb ji loolu moom depuis poids léger ba tey la moo tax non seulement parfois sax damay wàññi côté yooyu noonu côté wàccaay wala may liggéey ak nit mu wax ma yenn affaires yi dama koy nëgësal ni ko waa ok def naa ko te fekk defoo ko parce que nit parfois da ngay xam sa rawaan nit parfois da ngay xam lu sa rawaan bëgg ak lu sa rawaan bëggul quoi mais nag moo espoir ñu ànd parce que xam nga ku yàgg si teen xam la muy saf quoi noonu la demee nekk. mu mel ni wàccaayu simple looloo tax ngeen si reyante parce que mënoo wàcc combat bu fekkee lutte avec frappe nga waajee ko ay millions 200,000 100,000 ngeen wàcc lutte simple tey mu nekkoon mise boo xam ne macha allah mise bu am solo la muy 15 millions yi 15 millions yi nu muy dem. waaw tour la rek xam nga 15 millions moom tour la rek parce que boo xoolee tey lamb boo gis daa am nu muy duggee mais 15 millions yoo xam ne tey bu njëkk danaa doon ñetti catégorie gars yi xool xam ne dafa métti ci lañ éliminer raw gàddu bi ñu ne nañ ko def ñaari catégorie bu ko defee ku ko jël mën a am dara affaire yooyu mais wax dëgg fa yàlla foo tourné Sénégal Tony Junior 15 millions la gagné 15 millions la gagné te 15 millions yoo xamante ni amul ci sax 5 millions yoo xamante ni. am nga 10 millions. amul 5 millions 5 millions boo ko amul nooy amee 10 millions parce que poids lourd 9 millions lañ teg poids léger ñu teg 6 millions léegi ku ñu tegee 9 millions sax boo amee 10 millions foo jëlee 10 millions léegi mais mooy loolu xam nga parfois day baax di leeral quoi. parce que ñu bari dañuy foog te fekk li ñu foog amul quoi mais mooy loolu de amoo sa 5 millions yi mat. Petit de xanaa yéen a ngi koy ñaanal journée yi di gën a jeex. ñoom ñëpp dañuy ñaanal Petit jàmbaar la te loolu moo ko war ñu ñaan yàlla mu siy gis boppam rek moom tamit ñu si gis boppam parce que l'essentiel loolu mooy ndam ndax nit moom lépp lu muy dugg moom pour jàmbaarteem réussite la ciy ñaan yàlla te réussite moo tax mu koy dugg te gis nga tey. lamba moom boo si bëggee di réussite del teg mi si mag gisoo kere stade bi ni mel waxuma la paypal bi tamit mais stade bi rek ni mel loolu dafay yéeme quoi dara warul ko loolu mise bu mag wallaay sànq la ñu mujjee wax ak Assis Ndiaye ñu toog di yaatal ñu ba muy wax ni pourquoi pas bañ koy woon ni que pourquoi pas mënoo teg benn 30 millions mu ni pourtant loolu idée la quoi sànq nii rek ñu ci waxtaan Assis wallaay mbafet bi sànq nii xam nga moo lay xamal ni lutte simple dafa war a am fu mu yóbbu làmb parce que tamit boo xoolee kere lutte simple stade bi ni mu feesee mu ngi jeex presque ay 22 heures et quelque xam nga gisoo benn bruit gisoo ko jël mbuusu kenn déggoo ko kuñ poussièreal déggoo ko dóor aw xeer parce que amateur lu simple yi xamuñu loolu ñoom solo war naa lañ xam taal seen oto ñu supporté jënd bee bu seer ñu supporté bu làmb jeexee ñu accolantante ku sëmër daan nga félicité ke kuñ daan nga encouragé ñu dem ci simple parce que ñii daan ñooy daanante waaw li simple moom kenn mënu kenn quoi tey Tony day daan gañ suba ngañ day daan Tony ginnaaw suba Ordi day daan gañ ginnaaw suba ngañ day daan Ordi la moom moo demee noonu l'essentiel daal àgg moo jafe dem ba bokk ci seen biir ñu xam ne kii am na ambition am na gëm-gëm te bu dugg ci làmb yi ñu xam ne dañ ko bàyyi xel gàtt bu doon lim 3 favoris neen la ci boole loolu mooy l'essentiel loolu rek ndam la ko. bi nga ñëwee nga gis ñu ñaan mbëru askan wi ñu commencé teel a toog ñi nga xamante ni mooy ñi nga wax léegi heure boo tuddee di nga leen tudd ñoom bu fekkee 5 personnes la ñu commencé di teel a toog teel a wàññeeku nga desoon ci course bi instant boobu la. waaw dara lamb moom man bu ma ci nekkee yàlla mi ñu tiim man damay bëgg a dajale favori yëpp
man yàlla mi ngi tee bëgguma yoon bu yomb ñoom ñëpp laay bëgg dajale maanaam favori yëpp moo sañoon tirage yëpp favori yëpp laay am parce que boo jëlee pour làmb nga ñëw opté pour làmb pour man waroo am sa lu nooy déedéet waroo di rêver ni lii ak lii ak lii parce que làmb loolu moo koy baaxal làmb loolu moo koy neexal favori yooyu tamit la même chose noonu la demee gis nga làmb moo demee noonu El Hadj Ndiaye mu ngi noonu bi mu ñëwee yaakaar naa deuxième tour la toogee ordinateur deuxième tour la toogee te ñëw final woon 2 millions yi moo lay xamal ni te ñu leen daan gis nga la même chose Cheikh Diane ngay wax ni moo daan ordinateur mais El Hadj booy bu ndaw moo ko fa xasal affaire yooyu moo lay xamal ni làmb moo demee noonu kenn ku ne liy sa wërsëg ngay jël ci làmb nit mënul lekk li di wërsëgam l'essentiel liy fulla ak fayda nekk si muy sport bañ a découragé bañ a nekk si dara ku ñàkk nag am lu la metti moom boo amee lu la metti boo ñibbee boo toogaatee sa xel nga xam ni la manqué nga dem liggéeyaat ko c'est simple ëllëg yàlla mën na la may. gis nga daan ki nga xam ne mooy Papa Ngagne Sokh mu yàgg lool ci géew bi di jooy ba dañ ko mujjee jël si seen diggante yi ñaar xanaa règlement de compte. non pas règlement de compte sax Sokh champion la mais dafa bëggoon jël rek xam nga am na foo xam boo fa ñàkkee si làmb day métti boo demee ba jig bunte bi nga dem ba dugg ñu frappé bunte bi loolu di nga am xol bu métti quoi làmb moo demee noonu rek mais fàttali na ko bu yàgg quoi parce que mooy li ma wax rek laay waxaat jàmbaar la te ñoo defandoo poids léger Sokh ñoo defandoo poids léger xam nga mu nekk mbër boo xam te ni tey mën naa ni dama ko yàgg wax ñoo yéegandoo sax poids lourd ànd bi may yéeg poids lourd la yéeg poids lourd te bi ñuy yéeg dañ ni ñaar ñi mënuñoo am ci poids lourd yi lu sori mais gëm suñu boppam moo tax tey doo lim ñetti poids lourd te boole woo leen ci xam nga loolu nag l'essentiel mooy ndam tey bu ñu neexoon ñu toog ci poids léger yi gàncax faama finaaloo nañ finaalooti te tey mu ngi ci poids léger bu ñu toogoon tey duñ fi ne di sonn dañuy gën a wàññi suñu poids tuuti ay quelques kilos rek toog ci poids léger bi moo gën a yomb da ngay jël ba doyal mais nag da ngay dollu moment boo xam te boo bëggee màgg si làmb doo xool xaalis bi da ngay xool kereer bi ñun foofu lañ toll si làmb moo tax yéen a toll laa di man xool mu fàtte naa sax loolu yàlla mi ngi tiim maa ngi ci leneen focus si leneen xool lu ñu amul ñu fexe ko réagir quoi mais yow dëgg fa yàlla luñ fa gañee ak luñ fa am ak dara bettuñu si te dara jëleewuñu kaw dara changé wu si ñun dañoo gën a nekkaat suñu affaire laqwaat dem liggéeyewaat buñ tegaatee leneen buñ mënee wàcc c'est simple. plus Tony Junior di waña boppam ci li nga xam ne mooy lutte simple plus sa lutte avec frappe di am gàllankoor. dara man non gisuma gàllankoor sax parce que ku bëre 11 combats si début de 2018 tam ba 2025 nga def si 11 combats peut-être retard mën na ñàkk mën na bañ a ñàkk mais boo amee ren lay doon am parce que man musuma ana balance te ñaanuma ko yàlla sax am na gars yu si wax bu baax a baax mais mbër mooy tollu jamono boo xamante ni booy doog a débuté say combat mën na gaaw mais boo commencé bay escalier pour yéeg si kaw say combat day xaw a jafe day xaw a metti trop boo amul ku la jàppale dëgg wala amoo promoteur boo xamante ni day yombal say affaire day xaw a metti quoi mais nag loolu lépp si làmb période lay toll parce que ñi fi nekk champion yëpp tolloo woon nañ fi Omar Kane Reug Reug Franc Yékini ñoom ñëpp tolloo woon nañ fii ñu toll quoi mais nag moo tax dañ koy sant yàlla ba ñu mayee xel boo xamante ni ak kattan boo xamante ni bu fii baaxul wala bu fii dëgëree ñu dem ubbi porte bi teewul tamit liñ mën a réagir ñu réagir kese. lutte simple macha allah kenn dootu ci présenté kuy Tony Junior lutte avec frappe noonu est-ce que pare nga pour MMA wala kickboxing. waaw mais ñun dañoo pare pour lépp mën naa ni yàlla xam na ni loolu ba nga ko waajee sax noonu la yàggee mais c'est que xam nga booy dugg moom da ngay dugg si lu wóor quoi. waaw mais ñu ngi ciy waxtaan ak ñu ngi ciy war a waxtaan maa ngi ci doon waxtaan ak ñu ngi ciy yaatal bu baax mais yàlla xam na ni rêve boobu rek la ñu am parce que mooy li ñuy wax rek gis nga sportif au niveau da nga war a pere lépp sport boo xamante ni yàlla may na la si amul loo la si tee amul loo xamante ni tey dañ naa lii ak lii moo la si tee moo tax boo si nekkee rek da ngay def li nga xam ne moom nga war a def li si des nga bàyyi si loxoy yàlla mais pere nañ pour lépp parce que dañoo bëgg nekk champion de monde comme ni nga rek nekkee waaw pourquoi pas Sénégalais yi ñu am ci 3 ba 4 ba 5 waaw. waaw ñu ñëpp parce que ñi événement yëpp di leen féliciter bu baax a baax. lan mooy le fait que ñu ne yow Tony dafa yóbbu yaayam Màkka macha allah ñu ngi la ciy féliciter bu baax a baax di ñaan yàlla yóbbu ko ci jàmm indiwaat ko ci jàmm moom lañ tuddee trophée bi wala kan. waaw mooy li ma la wax rek xam nga nit moom mën naa li may wax rek lu ne ngeen nit mën a ndam moom ba mu des lu des ci sa côté waajur sa waajur moom. boo ko joxaloon ay milliards mënoo ko ndamoo mbaax moom bala ñoo wax ni diw daa baax mu génn fa mu bokk mu dem ba defal ay famille am ba génn fii beneen dem si yeneen famille di defal ñooñu foofu la mbaax mën a romb ñu mën a tagg nit
mais du nit lu mu defal waajuram wala dañ ko war a tàgg wala nii wala succès wala déedéet mënoo ko defal lu mu la defalul mënoo ko may lu mu la mayul lim la amal ñaan la yàlla lim la defal ñaan la yàlla sa njaboot defal la ko loolu c'est so simple mais daal mooy li ñuy wax rek ñoom suñuy lépp lañ ba si paa bi moo demoon daaw ren meer bi dem xam di ñaanal ñëpp ak ñi nga xam ne aji nañ ñëpp. comme paa bi dem na daaw meer bi dem ren bu déwénee na non parce que pourquoi pas man maa ngi ci yoon bi de addi dimanche. non mooy loolu lépp si kii bi la rek xam nga tey làmb daa am nu muy def dafa am loo xam te ne yaa ko moomoon sa bopp am loo xam te ni moom moo loo ko sa bopp tey tollu jamono boo xam te ni même boo ko bëggee sax da ngay déglu encadrement bi après luñ la xelal rek après nga nekk si mais amaana bu jotee rek dina yomb incha allah ñu ngi ci lépp di préparer nekk ci suñ bopp comme si sport lañ ñu ngi ci sport bi en attendant. trophée bi lan la yokk ci yow. dara. yokk si man dara nekkaat sama bopp focus sama bopp. combat bi ñuy dox fan. maa ngi xaar ñëpp. fi singili soq dugub ñu ne Déta Waay nga ni Gris 2 ñu ne Déta Waay nga ni kan encore. soq moom bu ma jëlee dama koy doggalee wax naa ko mu dégg waxati naa ko wax naa ko wax ko jabaram soq maa ko man foofu bokkuñu moom sax xam na lool soq na may moroom barki yàlla waaye yow cere dugub bi war jaxal laa ko yóbbu ñu defal ma ko cere de soq daa ñëwee lool soq boo ko doublé woon avance bi du ko jël. mais man li nga ñemee soq jaaxal. man dama ko man moo tax. soq fuuf bokkuñu suñu waxee rek ñu ne waxati nañ te ñëw booy bi waxkat la te booy bi du waxkat de jëf ji moo ko wax ji. ñoom ñëpp ayeen man di leen ñaan sant nag parce que ay champion lañ di leen nuyu à part ça ay champion yu mag lañ nag def nañ ci làmbal lu tax ñu war leen neexal pour ñu ñëw quoi même Gris 2 muy Sokh muy Tyson 2 ay champion lañ te wax dëgg fa yàlla retard nañ xam ñi leen war a may sant nangu ñëw biir ak ñoom xam nga il est temps ñu sacrifier seen bopp mën a xool booy yi pour que ñu may leen chance parce que moo gën ana balance bi quoi toog béré woo xam nga te ay champion lañ wax dëgg fa yàlla ay ndaanaan kullu fa ay champion lañ non ndaanaan day bëgg ndaanaan loolu moo demee noonu ay champion di gërëm ñëpp di baalu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di gërëm sama gaay yi di leen santat bu baax a baax a baax di gërëm Baye Ndiaye production borom sëgal day tëgg làmb 5e jour Tabaski diggante Sa Thiès bu Kër Malal ak Junior bu Morola diggante Modou Lo bu Kër Mbir ak Thiatou kii Karapit champion waaw Sa Thiès ak Junior après mu ñëwaat am Modou Lo ak Karapit man mii sax am naa si drapeau tuddee na ma si drapeau waaw di nga bëgg bu baax moom Baye Ndiaye di wax gars yi ñu xaar ñu incha allah foofu sëgal ku ñu fa dëgg ne ñu masque incha allah waaw dinañ def li ñu war a def yëpp di wax suñu fan club bi ne sëgal ñu xaar ñu ak doole incha allah di ko teg ci loxo guy gi ngañ grand mbaykan 2 code sama waay ma nomi di ko teg ci seen loxo di leen wax ñu xaar ñu incha allah dinañ ñëw suur ba di wax ñi bëre suñu drapeau tamit dinañ leen defal surprise bu kenn mësul gis incha allah waaw di féliciter Baye Ndiaye si loolu missionnaire général le route de Niayes ñu ngi koy ziar bu baax moom it jàmbaar la kullu fadilin waa général missionnaire nekk koo xam te ni toppul kenn ku dul Tony Junior waa zone de Niayes bi rek nga gëm xam mu nekk jàmbaar xam-xamam tamit xale la mais xam-xamam tey dafa jéggi dayoo teewul da koy partagé ak ñëpp ku si def la warul def mu woo la ni la sama lii ak lii ak lii di gërëm suñu coach si Omar Baye Karim ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Aïcha mi ngi noonu jërë ngeen jëf mbokki internet bi Tony Junior dañ leen indiloon coupe bi moo xam naa ne bëri la nga si après rek may jox bi ma yóbbaale ko mais duñu fàtte xale yi nga xamante ne nii mooy Ada Fass ak Bébé Talfa ñu leen di ñaanal yàlla bu baax fa la ñu nekk yéen bi oyof ci ñoom ba keroog ñuy am solution boo xamante ne rek dinañ leen fa mën a génnee parce que nee naa leen ay xale lañ jublu làmb bëgg làmb bàyyi lépp ndax làmb kon waruñoo li nga xamante ni stoppé seen carrière nañ leen dolli chance mayaat leen chance ñu ñëwaat intégré wu ci biir société bi topp li nga xam ne moom lañ bëgg muy làmb ay ca jërë ngeen jëf maa ngi kontaane ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp